nuyuwaat mbooloo mépp ci turu Serigne Bass mu Serigne Abdou Khadir, président du comité d'organisation du Grand Magal de Touba. ñu teewoon fi tey ànd ak waa comité bi nga xam ne dañoo taxaw ci ay commission bu ne teewoon na fi ñu ñëwoon fii ci njiitul sous-préfet ànd ko ak maire monsieur le maire Abdou Lahad Ka ak chef de service yi aju ci département bi wala région bi yëpp ngir waajal màggal gi 18 safar. xam naa màggal gi duñ ci dellu si ndax ci dayaayam ndax ñëpp xam nañ ko muy màggal goo xam ne date bi xam nañ ko saa su ne, barab bi muy amee xam nañ ko, réew mi muy amee it xam nañ ko, mel ni àdduna bépp a koy xam, ñoo ko yëg. war a am it taxawaay yu ràññu ko yu ci war a am ngir mbooloo mi fii daje. li ci aju it yaatu lool ci bari ci lu nga xam ne ci état wu Sénégal la dépendre li ci ëpp, ak li nga ci xam ne ci waa dëkk bi la aju, ak it li nga ci xam ne dañ ko bokk ñun ñëpp ñi màggal si ak ñiy fekk si. leen lu ci ne doon ay problème yoo xam ne dañ ko war di waxtaani ngir mën ci indi ay jafe-jafe yu ci am ñu mën ci indi ay xalaat ngir ak mbooyefal mën ci am. def naa loolu mooy dëgg-dëgg yi lay ndaje ñi tey doon comité local de développement ci njiitu sous-préfet. ñu sant ci yàlla bu baax ndax amee ne nam daan amee xalaat yu bari du doon fi mu mel ne lu bees du ci bari, waaye nag xanaa leen lu ci ne rek ñu xool lañ ci war a yokku ak lañ ci war a defar mu gën a taaru ak yu ñu demee. ndax màggal gi moom day yokku, nit ñi ciy ñëw ñoo tax ñu koy waajal, ci nit ñi at mu ne dañuy yokku. jamono yi ñu koy def it day soppeeku ndax at yi yëpp ci ay nawet lañ koy lay am na ay jamono daawut am ci nawet. donc yooyu yëpp nag bu dajee dafay laaj ñi ci aju ñëpp kenn ku ne ñi ci la ci sawal ci yëngu ñu mën a toog waxtaane ko, ak changement yi am nan lañ war a mën a xalaatee ngir lu koy jagal mu topp changement yooyu. loolu nag ñu ngi ciy sant yàlla. am na ci ay secteurs yoo xam ne wax dëgg dañuy sant rek ndax at yi yëpp gis nañ ci ay amélioration yu rafet. am na ci ay secteurs yoo xam ne it ne màggal gi day ñëw fekk ko ak i problème ca ñun en tant que comité d'organisation ci màggal gi rek la ñuy wax, du ñu wax ci problème yoo xam ne dëkk bi da koo am di ko dund ak ñi fi nekk. donte ne nag bari na ci loo xam ne bu jegee ci lu dul màggal gi, bu màggal gi ñëwee lépp gën a rafet, gën a taaru, gën a yomb. waaye bu amee jafe-jafe it bu màggal gi ñëwee day yokku. loolu xëy na mooy waral léeg-léeg di su ko mën a ñàkk a tutu. waaye ñun dama bëgg ñu xam ne comité d'organisation Grand Magal Touba lañu. donc lépp lu aju ci màggal gi am nañ sañ-sañ ak autorisation mu ci wax. waaye li nga xam ne nag ay problème structurant loolu bari na ñi ci ñeneen ñu gën a habilité pour wax ci. moo tax faaw ñuy limiter suñuy wax. li am nag mooy sant ak it waxaat ci turu sëriñ bi sëriñ Bass ci ndéglu sëriñ Mountakha wax ne comité d'organisation bi ndigal la
mooy waajal nit ñi waajal dëkk bi ànd ko ak monsieur le maire de la commune de Touba moom it mu am taxawaay yu rëy yu ràññeeku yu muy def ci màggal gi ci biir ak ci biti ñu koy ñaan it muy yokku ndax dëkk bi mu yor moo bindoo noonu mooy yokku màggal gi mi nga xam ne moom lay teeru di yokku kon lépp luñ ciy def ngir bis yooyu dafa war di yokku di ko sant nag ci li jiitu lépp waaye di sant ñi bokkal liggéey bi di leen tàllalaat loxo muy ñi nga xam ne chef de service yi fi féete commencé ko par le monsieur le commissaire monsieur le sous-préfet sax laay wax en tant que chef de l'administration waaye ak chef de service yëpp monsieur le préfet ñi ngi nag santit waa sapeur non seulement ñi ngi seen service ñi koy doxal ni waree waaye appui bi ñuy jox ci ndox ci ay camion rek apport la boo xam ne bu am solo la ci màggal gi rawatina daaw ak daaw jëm ñuy ñaan nit ren mu ëpp lañ daan def wala mu toll ni liñ leen di ñaan rek comme ni ko monsieur le maire waxe woon léegi dafa am loo xam ne su amee planning ñu xam date bi ñuy ñëw ak date bi ñuy génn bi ñuy bàyyi man ci mën a liggéey ak ñoom di gën a jàppandi ca loolu moo dal ci service d'hygiène liggéey bu am solo la ñuy def boo xam ne di am verre balaa màggal gee ñëw mu mel ne doon na baax ñu mën a natt produit yi ñuy soxla ca yenn yi ñu koy commune bi di ci jàpp wala lenn luñ ci soxla ci mënuñu koo ñàkk ca amuñu ko it ñu xool nu ñu war a mën a taxawee ba mën ko am loolu nag buñ ko mënoon di quantifier joxe benn planning benn calendrier boo xam ne dañ xam ne nangami jour lañuy liggéey nangam ci quantité de produits la ñuy soxla date sangam la ñuy tàmbali loolu dana am solo lool ci liggéey sapeur yi loolu lañ soxla woon ci ñoom ñu bëggoon a xam bu ñuy ñëw ñaata fan lañ fiy def bu ñu ñëwee kañ la ñuy tàmbali waaye lu mu ci mën a doon ñu ngi ñaan ñu teel a ñëw teel gi ñëw dafay dimbali askan wi loolu it may ñaan waa OFOR ak service hydraulique yépp ñi mu concerné ñu jàpp ci sensibilisation ci askan wi comme ñoom ñoo yore ndox mi ñoo ciy wax ñu xam ne màggal des koy waajal population yi dañoo war a am ay defukaayu ndox màggal bu ndox mi jotoo nit bu ndox mi doyoo nit bu màggal ñëwee faw mu am déficit parce que lii ñëw bu fekk see li fi yitee liñ fiy liggéey faw mu manqué kon nit ñi dañu war a am yitte ju toll ne ni ñuy waajale seen bopp ci nag di ko waajale seen bopp ci yu ni demee ñu mën a waaj ay defukaayu ndox yu sell yu am maanaa yu bari ñuy ñaan ñiy joxe ndox mi teel a indi camion yi ak carburant bu doy ndax indi camion yi ñu tàmbali te maye ba yàgg boo leen woo dootoo leen jotit amul benn njariñ ndax fii luñ fi defit faaw nit ñi dañu ko wax kon dañu bëgg camion yi teel a ñëw ànd ak carburant bu doy nit ñi bu ñu wootee ñu wuyi leen may leen ndox loolu dana yombal liggéey bi bu màggal gi ñëwee kenn du sonn surtout li nga xam ne mooy périmètre bi woon jumaa ji nga xam ne accès bi dafay jafe loolu defe naa intérêt la ci ñun ñëpp ñu sensibiliser ci nit ñi ñu xam matuwaay liñ ci war a jël yéen it ngeen jàpp ci ba matuwaay yooyu buñ ko jëlee ngeen man leen a may ndox mu doy mu ñu mën a denc loolu buñ ko defee kenn du sonn ñuy ñaan it citerne yi balaa màggal gee ñëw nañ lijjanti ba ñuy roote ci biti ndax man expérience boobu def nañ ko daaw ak benn forage bu nekk fii à côté sapeur yu ci bari foofu lañ doon roote ci ca man maa leen woo dox leen carburant ñuy duyal camion yi fay dem te loolu yombaloon na lu bari ma defe ne
forage yi ci biir dëkk bi bu fekkee dañuy root ci biir dëkk bi di tuuraat ci biir dëkk bi defe naa loolu du yokk volume bi nga xam ne moom la dëkk bi moom la nit ñi soxla waaye roote ji ko ci biti indi ko ci biir dëkk bi moo gën a logique ñuy roote ci biir dëkk bi di encombrer forage yi wàññiwaat pression bi ñi gën a jege sax duñu am ndox loolu defe naa lu mat a bàyyi xel kon monsieur le préfet kàddu yi soññent rek la yu ànd ak kàddu yi cant mënuñu nag service bu ne ñu tudd ko waaye kenn ku ne sa taxawaay xam nañ ko ràññiku na ñi ngi encouragé ñenn ñi bu baax ñi ci desit ñi ngi leen di sant bu wér a wér ci seeni taxawaay ci xamal ne comité bi ubbi na ay buntam tàllal na ay loxoom ñëpp kenn ku nekkit lay sa yittee la mu ci man bu ko yëgee dana ci taxaw nam ci war a taxaw ngir que ñëpp mën a nekk en bonne condition liggéey bi mën a gën a jàppandi kon foofu rek lay yemale kàddu yi di sant ñëpp di gërëm ñëpp lii nag comme ab tàmbali la document bu consistant la war a doon moo xam ne wax dëgg yàlla buñ fi jógee luñ ci tegat xanaa dañuy valider di dem ba keroog muy egg fa mu war a egg ba keroog màggal gi di ñëw ñu sant ñëpp di gërëm ñëpp ñaan yàlla ñu am màggalu jàmm màggalu gën a neex gën a jàpp ne màggal guñ fi mas a màggal yàlla na ko yàlla defal dara ji Sawal Xadim asalaamaaleykum wa rahmatullah ni ñoo ngi gërëm chef de service yëpp ak maire ak comité d'organisation bi ci réunion bi nga xam ni ñoo ngi koy doog a jeexal mu jëm ci waajal màggalu Touba bi nga xam ni moom la ñu war a def te ñu yaakaar ni war na mën a nekk ci fukki fan ak ñaar wala fukki fan ak ñett en tout cas ci weeru août bi ñu jëm réunion bi nag baax na parce que service yëpp ñëw nañu kenn ku ne lu mu man mu wax ko am na yoo xam ne nii aussi dafay nekk loo xam ne du compétence su ñi nekk fii yooyu dañ koy yéegal fa nga xam ni fa lañ ko war a waxee bii nag nekk réunion bi jëkk ci waajal màggal gi après dina am CDD boo xam ne préfet moo koy présider am CRD boo xam ne gouverneur moo koy présider balaa ñuy dem réunion nationale boo xam ne monsieur le ministre de l'intérieur souvent moom moo koy présider léegi nag question yi nga xam ni yépp am nañ ci solution fii ci Touba ñun mu nekk suñu responsabilité ak chef de service yi fi nekk yooyu yëpp jël nañ ci ay engagement yi nga xam ni nag dépendrul ci ñoom dinañ ko yéegal ci administration yi nga xam ni fa lañ ko war a yóbbu bu ko defee ñoom décision yi ñu ci war a jël ñu mën koo jël. am na nag ñaar wala ñetti question yoo xam ni xawoon na am solo mooy wàllu ndox mi moom nit ñi taxaw nañ ci bu baax a baax. ndox mi nag am na un léger mieux c'est-à-dire gënoon na fee metti waaye nag lu baax moom du doy te mënuñoo wax mukk ni dañu def màggalu Touba ba mu jeex kenn du soxla ndox te du manqué loolu moom wax dëgg yàlla man duma ko wax ndax Touba ñëpp xam nañ ni mooy commune bi ëpp ay doomu aadama ci Sénégal donc moment boo xam ni benn xew-xew amu fi sax ndox mën nay manqué donc bu ñu ne dañuy jékki-jékki lu mën ñetti millions wala ñeenti millions wala juróomi millions nit ñëw yokk ci ñi fi newoon ba pare nga ni ndox du am benn bu ci manqué loolu duñ ko mën a wax en tout cas daal li ñu mën mooy ñoo ngi ciy liggéey chaque jour bis bu ne ak waa OFOR waa Maaw Rahmati waa UMT ak yeneen partenaires yi nga xam ne yépp ñoo ngi liggéey fii pour que ndox mi doy te mu nekk ndox moo xam ne aussi ndox mu baax la nit ñi dinañ ko mën a jëfandikoo te du indi benn loraange. beneen question bi mooy nit ñi dañu wax ni tali yi dafa bari yu yàqu loolu Ageroute yónni woon na fi ndaw bi mu ñëwee wax nañ ko maintenant nee nañ ñoom daaw ba ren presque chantier yu bari dañoo taxaw waaye nag ñoom jàpp nañ ni Touba priorité la ci liggéey yi ñu war a liggéey et que liggéey yi bu tàmbalee incha allah yaakaar nañ ni Touba la ñuy tàmbalee balaa ñuy dem. beneen question bi nga xam ne nii ko aussi am na solo mooy wàllum approvisionnement xam nañu ni màggal souvent nit ñi dañuy faral di utiliser ay produits yu bari commissaire bi nga xam ne moom moo yoree service du commerce bi nekk bi nekk Mbacké joxe na ay garantie comme quoi ñoom ñoo ngi surveiller marché bu baax a baax et boobaak léegi gisuñu fi benn manque boo xam ne nii xam nañ koy waxee ci wolof sax benn pénurie et puis ñoo ngi continuer di surveiller et jàpp nañu ni yaakaar nañu ni
fii ak màggal bu soobee yàlla lépp produit boo xam ni nit soxla na ko di nga ko mën a am te benn jafe-jafe mën na ci bañ a am loolu laa amoon lu may résumé ci gàttal di wax ni rek bu soobee yàlla xam naa balaa yàgg préfet dina woote réunion CDD bi bu ko weesoo après gouverneur dina woote CRD bala ñuy dem réunion nationale ñu ñaan yàlla nañu yàlla may ñu fekkee màggal gi te mu réussir mu am réussite totale maa ngi gërëm comité d'organisation bi sëñ Ousmane di gërëm le maire aussi parce que moom mooy abrité réunion bi chaque fois bu ñu soxlaa mairie bi mu jox ñu ko di gërëm aussi comité d'organisation bi liggéey bu rafet a rafet la ñuy def waaye waxuma liggéey bi rafet gi mu rafet mais entente bi ñu am ak administration moom moo neex te loolu wax ko mooy wax dëgg rek ndax sëñ Ousmane mii nga xam ne moom lañ ñu boolee ñuy wax ak moom et même Serigne Cheikh Bass dañuy déggante di liggéey bu rafet boo xam ni ci entente bu mag a mag la am te yaakaar naa ñoo bokk lu ñu bëgg parce que màggal gi moom ku nekk Touba ak ku fi newul ñëpp da ngay bëgg mu réussir donc bu ñu àndee rek di xàccandoo di dóorandoo yaakaar naa lañ bëgg dinañ ko am te loolu moo daan am te yaakaar nañ ni bii aussi dañ koy continuer ñi fi nekk ñëpp am nañ expérience su màggal moi je suis amoon deuxième màggal sëñ commissaire yaakaar naa mi ngi troisième ou quatrième am na ñeneen ak ñeneen ñoo xam ni n'est-ce pas seen i màggal bari na donc yaakaar nañ ni ren day gën a baax rek kon maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp di wax ni kon mën nañoo lever séance bi je vous remercie de votre aimable attention